Cheikh Ibra ci boppam sëñ Bay Jaxate li mu wax ci moom dafa leer dafa ne xamal yow ne Serigne Ibra Fall man sax ci moom laa jëkk ko wax Serigne Ibra Fall sëñ Bay Jaxate du nit xamal yow ne Serigne Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi gisal ma wan la ko xam Cheikh Ibra de sëñ Bay Jaxate nee na alxuraan ak Cheikh Ibra Fall ñoo yem ci jaam ñi li alxuraan di dox képp ak li muy def ci jaam ñi la Cheikh Ibra di def ci nit ñi xamal yow ne Serigne Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi gisal ma wan la ko na ngeen déglu loolu baax daan ne ba yoneen ba nekkee ca bokkam ya woon moroom lañ ko def boobu sujjóot bi xewagul bu toogee ca kaw ñu toog ci kaw bu waxee ñuy werantee ko weddee ko xul ba yàlla wàcc ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul lawoon loola moo dégg wolof lawoon loola mooy tey jii ci Cheikh Bamba mi ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwul loolu na ko ñëpp nangu waxul ne maa fa jëkk ak yooyu waxu ko sëñ Bay Jaxate ne ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwut la wax ba mel nii bu ko defee nag Cheikh Ibra digganteem ak Serigne Touba liñ ci mën a wax rek lañ ciy leeral waaye am na ci loo xam ne lañu Baye Tomb Deel waxoon Baye Mor Ndiaye Tomb Deel lam ñu waxoon maag sëñ Adama Sarr daf na waxoon ne dégg naa ngeen di waxtaan Cheikh Ibra yaak Njaga waaye nag bu leen wax kenn ni xam ngeen ko de wax leen li ngeen di wax rek mu dimbali leen dimbali nit Baye Tomb Deel moo nu ko waxoon ne bu leen ne kenn xam ngeen ko ndax bu ngeen ko waxee rek wax lu ngeen xamul bu ko defee diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra mës naa dégg sëñ Amadou Tasrif Sougou mu ciy waxtaan ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ca kees ma toog mu ne ko mbaa xamoon nga ne Serigne Touba lu mu mas a santaane bu sañoon lu jóge ca lool Cheikh Ibra mu lay doon daana jékki-jékki sax ne ndax lu ñore tool Cheikh Ibra ci nangam am na fi wala mu ne ndax ndima lu mel nangam te Cheikh Ibra joxe woon ko fi ndax am na fi wala mu ne ndax àlluwa ju mel nangam te jóge woon kër Cheikh Ibra ndax am na fi daana laaj loolu bu ko defee bu amul mu ne andil leen ma li fi am nga xam ne dafa taamu woon jëfi Cheikh Ibra bokkul ak ñi nga xam ne nag dañ naan kudul julli du woor déggal loo laal ci moom nangam xamuñu li xew Cheikh Ibra Fall nekkul foofu sëñ Amadu Tasrif nee na Serigne Touba daf ko mas ne war ngaa am kër ci dëkk bi njaareem moo ko nettali sëñ Cheikh Fall ma toog mu ne ko dangaa war a am kër ci dëkk bi na la ko diw dem rëddali daal di koy joxuñ wet gi ñu war a dem sëñ Amadou nee na ba kooku jógee sëñ Touba ne ko toogal sax nañ ma wooli Ibra Fall nee mu jaaxal ma lool ndax kooku nam selleek nam baaxe nee na ñu woo Cheikh Ibra mu ñëw sëriñ bi sant ko mu dem rëddal ma kër ci tànkam yu baax yu teddee ñii la toppee barab bi rëdd ko ci tànkam ba ne ma lii doy na nee na bi sëñ Modou Moustapha Mbacké toogee ñu ne ma kër gi dafa jege ci yow wutal nañ la jox feneen ne ma ñàkk kër ga ne di dem ba benn bés ne sama doom bi ñuy wax maam ma sugg ndekete borom kër ga ka ko doon naat ma ngay jaay kër ga nee na maam ma jënd ko te xamul ne moomoon naa kër ga te mu naqari woon ma lool nee na mu ne ma bàyyi dama laa jëndal kër fii ci njaareem bëggoon laa bett jox la ko addiya ma ne ko nañ dem waaye kër ga ma sëñ Touba waxoon Cheikh Ibra mu rëddal ma ko de moo ma gënal nee na maam ma dawal oto ba ci buntu kër gi muy kër googee woon ma ne ndekete sëriñ bi daa xam ne bu ko këlee rëddoon dana ñàkk kër gi waaye Cheikh Ibra lu mu rëdd dootoo ko ñàkk moo tax jëf jooy jëf boo ko tàmbalee ci Cheikh Ibra jëf du yàqu te doo ko ñàkk dem na ba ci sax loolu moom sama yoon nekku ci waruma ko wax waaw moo tax nag Cheikh Ibra wax ne léegi nag sëñ Bay Jaxate wax ne
ba yàlla wàcc ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul saaru xujuraat boo ca demee di nga gis fi Cheikh Ibra jële yoonu murid loolu defe naa ne waxtaane naa ko ay yoon jarul dellu si waat sëñ Alaaji Bousso Tamba damaa mës a toog ak moom ci Italie mu ne ma sëñ Ibrahima Bousso sama baay ñu bokk ak soxna Awa Bousso lépp sëñ Ibrahima sëñ Touba da ko mës a woo ba mu ñëw mu ne ko mbaa xam nga Ibra Fall mu ne ko waa dinaa koy gis nii de mu ne ko na ngeen wëlërante ndax seen kër yee jàkkaarloo ca àjjana na ngeen wëlërante ndax seen kër yaa jàkkaarloo ca àjjana nee na mu wëlërante dem wëlërante ak Cheikh Ibra waaye sëñ Alaaji nee na moom bi mu fi bëgg a jóge bi mu demee ba daanaka waxatul dafa maasale suuf si ne nañ ko wool waa kër gi yëpp ñu fi teew ne waa kër gi yëpp teew mu bind ci suuf kuunu te Cheikh Ibrahima Fall daal di noppal neen loolu la mujj bind benn ndigal laa jox sama waa kër man sëñ Ibrahima Bousso mooy mel leen ni Cheikh Ibrahima te kat fiñ ko denc ak fiñ denc Cheikh Ibrahima daa jàkkaarloo te sëñ Touba newoon na leen seen kër yaa jàkkaarloo ci àjjana Cheikh Ibrahima Fall yaa njëkk a jébbale sa xol fekk nga gaa bu ko defee nag Cheikh Ibrahima dafa am at moo xam ne genn kilifa gu mag dafa nelaw ci Sénégal Cheikh Ibrahima waxtaan wu rëy woo xam ne ci la leerale islam bépp ak coono biñ ciy daj ak yëf yi ci nekk yëpp keroog la ko Cheikh Ibrahima wax te kat benn waay rek moo ne nangam bu mag jóge na fi Cheikh Ibrahima ne ko bu ko waxati nangam bu mag amatul nit ñi koy tuddoo waaye loolu amatul ci kaw suuf te am man gis naa ñuy tuddoo loolu ba tey te Cheikh Ibrahima nee na amatul waaw xam nga ne li gën a garaaw nag di tuddoo dara te amatul nga xam ne yàlla amatul fa yàlla nga ànd ak sëñ Tuubaa daal kéemaan la mu Cheikh Ibrahima ne ko tur woowu amatul daan ne ko xam nga mag sëñ Bamba lu ñu andi jamono mu ne ko déedéet mu ne ko naafeq yi la ñu génne si lislaam daan ne ko xam nga naafeq lu mel ci lislaam te moo bari nag ci jullit léegi nag na ma yàlla jéggal nag yàlla moo xereñ moom mi fexe ba andi suuratu munaafiqun waaw gars yi naafeq da ngeen defe ne ci yéeféer yi lay ne déedéet naafeq du yéeféer jullit la wala ci biir islam nga koy seet amul ci yéeféer rek la na leer nag kon nag Cheikh Ibrahima nee na mag sëñ Bamba dañoo ñëw ngir génn si naafeq yi lislaam daan ne xam ngeen naafeq ci tool mooy lan ñu ne ko déedéet mu ne mooy jëmb ci tool day ñuul kukk jëmb ne day ñuul kukk borom tool ba di yaakaar waaye mujj ko tas yaakaar yi borom tool moo tax ma ak sëñ Bamba ñu ne nañ àndi yoon woo xam ne naafeq mënu ko Cheikh Ibrahima nee na naafeq lum la mën a wax ci lislaam du joxe boppam du jébbalu mukk nee naafeq lum la mën a wax ci lislaam du joxe alalam mukk des loxoy neen du ko def mukk naafeq lum la mën a wax ci lislaam du jébbaleeg njabootam du joxe deretam du joxe deram nee na nag moo tax mag sëñ Bamba ñu woote yoon wax ne naafeq mënu ko bu ko defee nag mu ne keroog la ne sama yoon wi deful woon lu ñu diglewul ku ko attan moo fi amul sama yoon wi deful woon lu yàlla diglewul kon nag nan teelu bu baax a baax te déglu nag li ñuy bëgg a wax nee na yoonam wi deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon xanaa xamuloo ne waaw xanaa xamuloo ne Cheikh Ibra ci boppam wax na ne am na ay aaya yu ne ci alxuraan yoo xam ne booba Gosaas laa dem ci sëñ Matar Lo ba Gosaas mu ne Cheikh Ibra wax na maamam sëñ Mambay Lo ne ko Mambay na nit ñi def ndànk ci alxuraan moo tax yàlla na yàlla yokk leeram sëriñ Abdul Hakim Mbakke te tas ñu ci barkeem sëñ Abdou Hakim daana wax naan alxuraan li ma ci jaaxal wax na ko aw nit te kooku nga ci jotaay bii ne ko alxuraan muy masil la mi sëñ Abdou Hakim nee na ko alxuraan li ci yéeme mooy lu mu firi tey bu ëllëgee du ko firi
te gaa yi ne ay ustaas lañ dañ ko mokkal ne dañuy gindi nit ñi bañ dajeeg seen borom te loo wax ñu ne nekku ci comme xam nga loolu toujours ci lay dellu si masil laa ngi nii sëñ Abdoulaye kii ma ko wax mu wax ne sëñ Matar Lo ne Cheikh Ibra wax na sëñ Mambay Lo ne ko am na aaya alquran yoo xam ne ñoo mag fuuf alquran wàcc na lu yàgg ba ñu jëfe ko te booba dindi bi sax amagul jooju alquran neexul a dégg de daan ne ko am na aaya bu nekk ci suratu safi Cheikh Ibra ko wax ne ko yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun yaxfir lakum zunubakum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al anhar wa masakina tayyiba fi jannati adnin zalika fawzul azim mu ne ko Maxtaar mu ne waaw mu ne ko aaya boobu ba muy wàcc seen maam sax judduwul Aadama lu naqaree xamal nga ñe ko booba ruuxi awliyaa yi suñ borom sàkk na leen bu yàgg ndax ñoom mag ñi nee na ci taatu garab la leen tëral di wax ak ñoom di leen laaj nee na ko aaya boobu ginnaaw bi yonent bi ñëwee lañ ko wàcce waat waaye wàccoon na bu yàgg Cheikh Ibra Fall la raw da moo tax ustaas yi xam naa nag moom waxatee ñu ne ma ngi xuloo ma nag dama leen a bëgg a dimbali rek ñu def ndànk waaw jàng ñaari téere rek bu ñu waxee nga naan ko dul julli du woor nangam di wax man gis naa sax ku wax ne Cheikh Ibra Fall kat bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi dafa jaaxle woon bay xàcc waaw gis naa ku ko wax nit xam nga ne loolu reelu na de sëñ bi mais ba noppi kat ca fenam yu mag ya mu ne kooko mën a fen waaw nañu wax dëgg gi rek daa mën a fen mu ne looloo tax Cheikh Ibra dafa xàccoon ba tuddee benn doomam benn sérifu naar sérif Assane lay wax nee na ginnaaw gi la sëñ bi dellu si mu dellu si waat sëñ Cheikh Fall daana wax fen yi ëpp na de wolof nag baax na waaye ñoo dàq wax la ci ginnaaw dëgg ma ci Cheikh Ibra mii nag la rawe bu ko defee sëñ Matar nee na awliyaa yi la suñ borom doon laaj question boobu yaa ayyuhal lazina amanu waaye nee na waxul ak jullit yëpp hal adullukum ala tijaratin ndax duma leen tegtal yoonu jaayante ak jëndante Cheikh Ibra nee na keroog la sama yoonu judd mu nekk yoonu jaayante kese nee na kenn ku ne na bëgg naa ko xam suñ borom ne tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum da ngeen di gëm yàlla gëm yonent bi di jihaar ci seen alal ak seen bakkan loolu de moo gën ci yéen bu dee xam ngeen ni awliyaa yu yëpp ne diis na ñu Cheikh Ibra nee na keroog maa tàllal sama loxo ne suñ borom jox ma suñ borom wax ma la ca tegu keroog kenn ku ne bëgg ngay man sëñ Matar loolu laa dégg mu wax ko de ne suñ borom ne yaxfir lakum zunubukum yow moomu yàgg seen waa kër balaa ngeen di agsi fii jéggal naa leen balaa ñuy bind àdduna koo xam ne nag ba yàlla laata bind aadama la ko jéggaloon ku koy dig safara boo yeboo nga préparé dem ca yow moom boo yeboo nga préparé sa wàll yow leeral na bopp jaara tey waykat wa Samba Jaara Mbay moo tax dënëm bay pex yi ndar la ko doomi jaara may Cheikh Ibrahima Fall ndar la ko doomi jaara sëriñ Daam Abdourahmane Lo dafa wax ci Cheikh Ibra melal ko xam nga wax naa leen ne leen bu fekkonte ne def nañ li ñu war a def gis nga université yëpp nit ku ñuul université yëpp Cheikh Ibra Fall la ciy jàng ndax sànq américain bi wax na ko nee na Serigne Touba du lu ñuy xam nañu jéem a lijjanti ko nu ñuy lijjanti ko Cheikh Ibra moo gën a wóor ñuy soplu ne dañuy xam Serigne te Serigne bi ne rabat ma xam yi an si waa daax luy nit ku ñuul ak nit ku xees ku dul yàlla xamuloon waa inna ni abdun xadimun laa yarim xam naa dalay bëgg a noppal xam nga sëñ Tuubaa dafa yéeme waxin su la waxee loo xamul da cay teg loo xam
mboole muy waaye du la bàyyi li nga xamul ngay lang-lang mu ne xaabat ma xam an si waa baaxil karim ku dul yàlla xamoo ma seppi jax-jaxi Cheikh Ibrahima Fall waaye foog mu teg suñu loxo lañu noppaloo mu ne ci Mustafa man mii abdun xadimun laa yarin jàppe leen ma jaamu bu yàlla buy liggéeyal yonent bi te du wàcc mos la toxoo ko yox yox yi ba xëy ne wuy abdun xadimun laa yarin Touba te Serigne Touba li tax nga xam ne bokkul ak ku yàlla bind imaanu islam la Serigne Touba gis nga tey jii buñ ko doon defaral carte d'identité wala passeport buñ ko doon defaral passeport bi date de naissance bi ak ndey ji ak baay bi noonu laa ko mën a waxee daal damay expliquer ak adresse bi yëpp ay alxuraan la xamoon ngeen loolu ah Serigne Touba dama ne buñ ko doon defal carte d'identité buñ la nii nu mu tudd bul wax Ahmadu am na la aaya booy wax rek ñu xam ne moom ngay wax buñ ne nu mu sant am na aaya boo xam ne boo ko waxee dinañ xam ne moom ngay wax buñ la nee ban année la gane jamono ak ban weer ak kii benn aaya alxuraan ngay andi loolu mooy sunna de loolu mooy roy alxuraan de ah Sëñ Tuubaa boo doon def waxtu wi mu gane jamono ci këyit nooy looy def dafa am aaya alxuraan boo xam ne mu ngi tàmbalee shara'a lakum mina diin maa wasi bihi nuuhan ba aaya bi jeex shara'a lakum moo tax sëñ Musaa Ka ne ko bala yàlla yebal si fi ama shar'in booba mbooleem lu dul xubdu yaa di seen sultaan bala yàlla yebal si fi ama shar'in booba mbooleem lu di xutbu yaa di seen sultaan Sëriñ Tuubaa ama shari'a la gane jamono te shari'atul mutahhara la yonent bi doon woote si nga xam ne suñu borom dëppale na ko at mi nga xam ne moo tombeek ni ñuy woowee li yonent bi jàngale sharia xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax ah sëñ Ousmane dégg nga li ma wax ah waaye sëñ Ousmane yooyu tamit nag sëñ bi moom xam na li ma wax sëñ bi xam nañ li ma wax xam nga shara'a lakum mina diin shara'a mooy yoonal mooy shari'atul mutahhara ci la yàlla tënk yonent yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw mottali ko mbooleem xeet lañ doon def yëpp mu ñëw mottali ko ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq baatu shara'a lakum boobu ngay dégg ñu ne xat wulidal xadim ama shara'a yàlla dafa bàyyi ba calendrier bi di dox ba tolloog shara'a sëñ Tuubaa gane jamono lëkkum ji 90 la te loolu boo koy firi mooy yoonal nañu ci yéen shara'a ji la gane jamono lëkkum ji la waroon na dund loolu moom defe naa ñëpp xam nañ ko sëñ Tuubaa 90 ans la waroon dund moo tax kenn xamul lu mu doon te 75 ans la dund fukki at ak juróom yi da ko maye ñetti juróom la ko séddale ñetti nit dindi ci dundam ñeent dindi ci dundam juróom may kenn dindi ci juróom mayat kenn dindi juróom may keneen daal dund 75 ans mu loolu mas ngeen gis ku ko def ci àdduna dama leen di laaj rek lii de bu doon beneen xeet a ko def ñun ñi balaa ñu jot ci kooku danañ daj lu ne moo tax mu daal di dandu fële lazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum mu moom tuuba ba noppi dund lahum 75 la waaye li ci yéeme mooy wa xusnul maab moo ci tegu xusnul maab ku ko moom ci yoonu murid pindóor yi mooy xusnul maab sëñ Moodu Moustapha xoolal ni mu tegaloo tuuba mu ne wajal ilahi maskani tuuba abat mislasmiha bi jaay xeera man abat defal tuuba jooju ci suuratu Rahd ci daraje yonent bi mu mel ni turundoom ba ci àjjana ci daraje Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu tegaloo noonu mu dund lahum 75 ans laam 30 xaakubéer juróom mim 40 de 75 sëñ tuuba dund lahum taawam am ab dëkk muy tundoo di mu tudd ko xusnul maab lazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnul maab
kooku moom alxuraan wala moomu ko Cheikh Ibra dama doon garbaasu ci sëriñam bi rek Cheikh Ibra amul lenn loo xam ne mas na koo def ñu xamal ko lu dul liggéeyal Sëriñ Tuuba te moom rek mooy murit bu mas a def loolu maanaam dundam yëpp mos cee def lu dul liggéeyal Sëriñ Tuuba xam nga mës na tawat yónnee ne na ko Sëriñ Tuuba wutal saafara sëñ Mortala Fall moo ca demoon bi sëñ Mortala ñëwee sëriñ bi bëgg koo jox saafara ba mu yàgg ne ko dellu seetal ma ko naka lañ ñëw ci kër gi ne ko moom de daf nu doon waaj jox saafara ne nen dellu seet si la mu ne jox na leen saafara da ngeen ko yëgul ci seen bët yi la ko def gis naa ko xam nga addiye yi jóge kër sëñ Touba di dem kër Cheikh Ibra gis nga addiye yooyu li ci làqu ci mbóot kenn mënu la ko wax Baye Cheikh Tall Gallo nee na ma sëñ Abdou Khadir mu baax mi daa ma sa ñëw kër Cheikh seet si sëñ Modou Moustapha Fall njaarim nee na bi mu agsee sëñ Modou Moustapha Fall tàmbale ren di gàtt yi di ko ganale sëñ Abdou Khadir ne ko dama dul toog dama fi jaaroon rek di la seet mu gunge ko ba sëñ Abdou Khadir dem ba ca gaar ba jëfi Baye Fall laa lay wax de ku defee ne seen jëf ak sa jëf ñoo tolloo juum nga am na ci ñu sant Mbàkke ñoo xam ne dañ daan jox sëñ Modou Aminta yàlla na yàlla yokk leer dañ ko daan jox addiya te mën nañu wax seen tur mën leen maa leen war a jox ñu ne ko déedéet dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa nangul te xamuñu ndax buñ ko joxee sunu addiya dana ko nangu ñu bëgg ko dugal ci addiya Cheikh Ibrahima yi nga xam ne lu mu ko jox mu nangu ko Sëriñ Tuubaa du delloo addiya Cheikh Ibrahima lenn ni Cheikh Ibrahima Sëriñ Tuubaa du ko delloo sëñ Modou Moustapha Fall gunge ko jox ko addiya ba sëñ Abdou Khadir dugg ci saxaar gi mu dëpp ne leen togg leen rek nit ñi ne yow yaa ngi doon gane la gan mu dem lii lépp nga nar koo togg ñuy togg ba togg yi àgg sëñ Modou Moustapha Fall ne yenu leen togg yi ñu yenu togg yi mu jëm gaar ba ñu ne waaw lii moom mooy lan kii de xanaa dem na bu yàgg ñu ñëw fekk saxaar gi demagul ñu ne dafa paanoon dañ koy defar sëñ Modou Moustapha Fall dugg ci biir saxaar gi wàcc ñi ci saxaar gi yëpp moo ëppoon fulla ci àdduna nag wàcc ñi ci saxaar gi yëpp ñu wàcc mun la may leen ma tuuti lal saxaar gi lal andim raxasu jox sëñ Abdou Khadir ne ko jëf du jóge ci ñun mukk jëm ci yéen te du àgg sëñ Abdou Khadir xéwlu ba noppi saxaar gi sifle mu dindi bagage yëpp nit ña dugg saxaar gi sifle dem moo tax ku yebul léeg-léeg di buruxal sa jëf ci jëfi Cheikh Ibra baax na de moom laay faral di wax yor franc CFA ñëw ca bourse bi ca New York naan leen CFA laa yor dañ na naan sëñ bi yow lii da nga koy wecceeku ju dollar loolu mooy jëfi Cheikh Ibra mooy dollar da nga koy wecceeku dollar bu ko defee nga mën a wax ak gaay yi te pourtant boo demee seen dëkk boo ko jëfandikoo ñu nangu ko jëf jooju ba léegi nag noonu lay demee noonu la mooy jëf ji ñuy waaja yëkkati di ko yót sëñ Cheikh jëmb képp ku ci sa dërëm dem ni ko sëñ Saliou Samb doon waxee tàbbal nga ko ci loo xam ne Serigne Touba nangu na ko bu wér te amul delloo waaw Cheikh Ibra lum jox Serigne Touba Cheikh Ibra Fall ñu ne ko waaw Cheikh Ibra Fall mooy kan mu ne allazi yaxumu bi xidmati cheikh wa xidmatil muslimin nañ déglu bu baax sëñ daam li muy wax ne Cheikh Ibra Fall taxawaayam yëpp liggéeyal Serigne Touba keppal nañ taxaw foofu tuuti tawat jooju ba mu dalee Cheikh Ibra Serigne Touba da caa wax ju yërëmtu wax ju doy waar daf ne Ibra Fall de la dale ca weewu ba karawu boppam ba ca weewu tànkam ba lu cay metti maa tax liggéeyal ma rek a tax lu ko dal maa ko teg kooku am na garantie ci sëriñ bi bu wér wane ne moom mës a génn sëriñ dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka wax ne ko daaw a juyoo ak ndigal bu ko defee
sëñ Ndaam Abdourahman Lo ne Cheikh Ibra dafa taxawoon di liggéeyal jullit ñi di liggéeyal Sëriñ Tuuba wa yastamiu alayhi abna al umara wa banatuhum ad duafa buur yu jëkk yi ceddo yi ngeen may ñu rek te dégloo mën ngeen a kii ndànk rek buur yu jëkk yi ak ceddo yi bi làmbi bi seen nguur tasee sëñ Ndaam Abdourahman Lo nee na amatuñ fuñ jëm ndax lañ doon def sëriñ si démb moo tax mënuñoo dem ci sëriñ si dégg lu baax wax bi Cheikh Ibrahima moom bari na solution yu am ci lislaam moo ko ci andi bu dul woon moom ceddu yi de duñ bokk ci lislaam ba tey mënatuñoo dem ca sëriñ sa te buñ waxoon histoire sëriñ ak ceddo fii rek lu yéeme la nag ci Sénégal xam nga ne ab sëriñ ceddo daana ko woo duggloo ko xalwa sëriñ ba dugg xalwa ba nopp ceddo ba gis lam ko doon defal mu wóor ko ne ñaan gi nangu na mu fay ko alal ji bari fay koy jaam jox koy nag jox koy fas sëriñ ba jiital ko di dem mu yebal ñu ñeme yàlla ñu yor seeni jaasi ne leen dogale leen ko ca dëkk sàngam na génn fii yëpp nag rey ko delloo seen mayul ceddoo ayoon ci sëriñ ceddo xam naa nag am na lu ma sëñ Assane waxoon ci ceddo ak sëriñ ak yooyu waaye naa duma ko wax sëñ Assane mais moo ma ko wax kat loolu moom duma ci àgg dégg nga noonu lañ daan def dab leen rendi leen nanguwaat ko delloosi ko loolu lañ fi nekk woon ak ceddo yi moo tax sëriñ ceddo yi bi seen nguur tasee tubaab yi dàq seen nguur ndax am na ko mos a laaj sëñ Tuubaa ne ko sa digganteeg tubaab bi nuñ ko mën a misaale sëñ Tuubaa ne ko damaa fekk ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay golo yu yàq te samay mbokk lañ te mënuma leen a dàq ma ñaan yàlla ne ko génneel ma golo yi tool bi yàlla moom moo gën a xeriñ ñëpp mu àndil ma xaj mooy tubaab bi lay xam ndax nee na golo yi mënuluma leen dara te dañuy yàq rek te nee na xaja ay ci ñoom ne suñ borom ma ñaan ko mu àndil ma xaj yàlla moo def ci xeriñam àndil ma xaj nee na xaj bi dàq golo yëpp ba ñu génn muy yenn yi mu dàq leen yenn yi mu rey leen xam nga noonu la demee ah nee na nag ma ne ko nag yow nag danoo ñaanoon ba nga ñëw fi rek léegi awal ma tool bi mu ne ma déet du ma génn ma ne ko kon maag yow la neen lii moo ma booleeg nasaraan mais moom dañ ko andi woon rek ngir ñu génn leen tool bi mu ne moom dafay dëkk moo tax ceddo yooyu nag boo gisee tey jii ñu féex ci lislaam Cheikh Ibrahima ndax dañu xam ne ci moom rek la ñu mën a boot ñi daw boot ci moom moo tax sëñ Basi sëñ Ndaam Abdourahman Lo ne nag li ma jaaxal nag mooy lii ma lay bëgg a wax ni ko Cheikh Ibrahima ne ay nit ñoo xam ne xamuñ ci yàlla dara mosu ñoo jaamu seen borom ci seen bakkan lañu mësan di def lu leen nee na ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon jox ko seen bopp ne ko yàlla képp luñ bëgg ñu sell nee na sëñ Ndaam nee na loolu moo ma jaaxal ci Cheikh Ibrahima nan la mën a dajale ko takk jub ku set wecc fexe ba ñu bokk benn bëgg mooy talabu ridallaahi wa rasulihi nee na ñooñu ñëpp mu fexe ba ñu bokk génn bëgg mu yóbbu leen ci yàlla ñoom ñëpp ba ñu bokk am ngërëmal sun borom moo tax sëñ Sàmb Jaara ne ko wa baabu baytika maftuuhan li xaasidihi te buy xaraf daal di bëgg yaaram bi naam faal yow doo tëju kenn bañoo kenn daqoo kenn bu fi newuloon ñu xam waaye koo gis il est sélectif day wax ku melul nangam du ànd ak man di dégg ngeen ko Cheikh Ibrahima nu nit mën a mel waxuñu ne ku mel ku ànd ak moom nu la neex mel waxuma loolu de daa laajug dégg na dama ne nu nit mën a mel mën na laa fóot ba nga set delloo la yàlla loolu laa wax waaw du bañul kenn du dàq kenn te it
Cheikh Ibra amoon na mag ñoo xam ne ñii wóor na yàlla doomam yi sax ëpp nañoo àgg di tudd sëñ Abdou Sakour Fall di tudd Cheikh Sérif Assane Fall di tudd sëñ Modou Mbend Fall ñooñu seeni wilaaya ëpp na nit ñi waxuma Cheikh Ibra Cheikh Ibra am na ñum defaroon ñoo xam ne ñooñu rek xajuñu ci ñi ñuy tudde ay borom jamono am na kuñ daan wax sëñ Matar Lo sëñ Matar Lo taalibeb Cheikh Ibra la woon xam nga nu mu daan def foo ko mas a fekk sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko nettali foo ko mas a fekk day ngembu ba noppi sol yërim di dox xam nga mag musa ngi toogoon fii nga defe ni caaya la sol nga jékki-jékki gis ne nekk daa ngembu xam nga lu garaaw nga da daan ngembu sëñ bi nee na ma gis naa ku yéeme ba tey waaye kooku jaaxal na ma moom da daan ngembu Cheikh Ibra Fall ne ko Matar Lo da nga defee li ngay def xaw ma ko ngemb lii ngay ngemb ci biir loo ci jublu mu ne ko ku defe ne moroomam nga rek ma tër ko ci suuf loolu rek laay xaar mu ne ko moo tax ngay ngemb mu ne ko nooy daane mbër yi mu ne ko mbër mu ma gis baa rek laa lay jaay wax na ko mbër ba tàyyi nag baa la lay jaay baa xam nga ku mas a gis nu mu lay def matoon na 2 mètres ak lu teg yor kattan goo xam ne noonu la amee baatin maam Saliou Fall rek moo daan def lenn ci Sénégal weeru mu xaram teru mu jël carnet teg ko ci digg Daaru Xafoor lii ma lay wax nii demal ba Daaru Xafoor nga laaj ko teg carnetam ci digg Daaru Xafoor ne lii xew ba déwén laa ciy bind jox leen ko te dara mënu ko dindi maam Saliou Fall rek Cheikh Ibra Fall moo ko daan def fii ci Daaru Xafoor ne ma laajte ko ñi wax mu ne weer sàngam nangam dana am weer sàngam nangam dana am weer sàngam nangam dana am ba ñu àgg ca tamxarit ja ca des mu ne ubbi leen carnet saa bu ñu xëyee rek ne ko moom de Fall am na nangam nga waxoon mu ne balaa jant bi soo ngeen xam man li may xam du toxu magi Cheikh Ibra yi rek doyoon nañu sëkk waxtaan waaw Baye Moustapha Fall guy ngeen sëñ bi xam na ko Cheikh Ibra ko yar waaw daf daan wax naan dama toog dégg mu ne Cheikh Ibra dégg alxuraan ne Cheikh Ibra mas na ko ne Moustapha Fall guy ngeen ngërëmal yàlla ak yërmande yàlla xam ngeen nga ko mu ne ko déedéet Fall mu ne ko du benn de yàlla daf ne jaamu leen ma yërëm leen wala ngeen liggéeyal ma gërëm leen Cheikh Ibra ko wax ne ko yërmande yàlla nag li muy yaatu mënoo caa defal kenn dara dalay yërëm rek yow lijjanti la waaye ngërëmal yàlla nag suñ borom dalay wax lijjantil gaañ ne ko moo tax ma andil leen lu leen di tax am ngërëmal yàlla mooy liggéeyal sëñ Bamba waaw radiyallahu anhum wa radu anhu loolu rek ci alxuraan loolu rek ngay dégg ngërëmal yàlla rek ngay dégg naan yàlla ne gërëm naa leen gërëm nañ ma waaye alxuraan ba mu daj amul yërëm naa leen yërëm nañ ma yàlla lu muy soxla yërëm walla radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabbahu kon lii ñu Cheikh Ibra sóob jaamu yàlla kenn neewul kenn du ko def jaamu yàlla lañ ñu sant dafa war a leer nag waaye dañ lay wax ne la liggéeyal yàlla gën mu ëpp doole waaw waaw kay dégg nga loolu waaw kay mu ngoog waaw Cheikh Ibra ne kon yàlla nee na liggéeyal leen ma yërëm leen jaamu leen ma yërëm leen wala ngeen liggéeyal ma gërëm leen Cheikh Ibra la sax la ñu war a laaj alxuraan ndax gis nga ñii di firi alxuraan dégguñu ko man sëñ Cheikh Fall Baye góor mus na ma laaj ne ma zalika fawzul azim ñaata yéen la ci alxuraan ma ne ko xamuma ko mu ne ma zalika huwa fawzul azim ñaata la ma ne ko xawma ko mu ne ma xanaa yow xamoo dara ma ne ko aman ko dama ko xamul rek mu ne ma ñi ñaa ngi firee salaatu sitta bi mati sitta nu ne te loolu la waaw salaatu sitta ci lay amee zalika fawzul azim
bi mat yi sitta ci lay amee zalika huwa fawzul azim. Baay Faal yi ci seen bopp alxuraan Sëriñ Tuubaa moo leen koy firil xamoon ngeen loolu ndax kat xam naa ne nag mag ban ko ci xott kenn du ko feeñal waaye sànq bi sëñ Mbàkke di tàmbali am na lu mu tàmbali ci waxi sëñ Tuubaa jeexale ko beneen waxam te bokkuñu xasida giñ ne sëñ bi ah te bokkuñu fiñ ne te pièce ba fee la nekk ba koy mottali ci genn xasida la ko sëñ bi def te moom mii bi mu koy wax fii wax na ko te mi ngi nii toog xam na li ma wax sëñ bi nan la demee wala demul noonu waaw kon alxuraan njariñ li ak xasida yi njariñ li ak yàlla ci boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen njariñ yëpp mu ngi ci loxol Seex Ibra te kuy lim nag yooyu di ko wut doo ko ci boole xam nga bàyyi ku ñuy wax piti joxaane ñi ko xam fi bari na dafa tuuti woon ñu koy wax piti la ci waa àll ba jublu mu nekkoon ca wetu saam sëñ bi moo ko xam ah waaw dégg nga sëñ bi nee na piti joxaane mi may tudd dafa newoon sëñ Cheikh Fall sarak ji lay séddoo ci kër Cheikh Ibra piti joxaane moomu kër piti la yoroon dëkk bu ñuy wax kër piti ca wetu saam Fall waaye piti joxaane moomu daa mas a ñëw ci sëñ Cheikh Fall fekk ñu Touba Fall ñun ñëpp ñu toog mu ne ko sëñ Cheikh nag daam lu mu la bëgg a laaj yàgg na ma ak yéen ci àll bi waaye yéen a ngi may bëgg a jaaxal sëñ Cheikh Fall ne ko lu mu doon mu ne ko man damaa gis li julli di def ci nit yëpp mu ngi ci yéen te du ngeen julli wax ma lu tax daan ne ko waxuma dara seen jëy yi di nes na si ku leen gis seen jëy yi di melax rek sëñ bi ne ko laaj ko gaa yi man de loolu xaw ma ci dara mu ne ko xam nga ci dara ndax yaa leen raw ñi gën a sell ci bindeef mën naa ci andi kenn rek sëñ Modou Aminta Fall ñun de waxuma Cheikh Ibra waxuma ay doomam waaye lambi lislaam buñ doon bàkkoo ku ci gën a sell te ba mu gënee jamono ba génn àdduna musta def lu naqari yàlla ñun Baay Faal yi sëñ Modou Aminta rek la ñuy demee buñ ko taxawalee ci làmb ji kenn du yëngu maa la wax lii de ñeewuñu kenn ci moom ci sell ak jub ak wax lu baax ak def lu baax ak sax ci taalibe ba jóge fi te surtout Cheikh Ibra dëgg la wala du dëgg ah lu muy defee lu muy waxee astaghfirullah musu koo def waaw sëñ Modou Aminta lu muy waxee astaghfirullah musu koo def te sëñ Modou Moustapha Fall mi wuy jurum ci la ko jëlee ndax sëñ Fallu nee na sëñ Modou Moustapha Fall am na ngërëmal yàlla bi mu nelawee la ko wax am ngërëmal yonent bi am ngërëmal Serigne Touba am ngërëmal Cheikh Moustapha am sama ngërëm te ñi mu àndaloon kenn jéppiwu ko ci sëñ Fallou nee na juróom-ñaar cërëm yi mosu ca mooy yàlla te Cheikh Ibra ko waxoon nee na dana gane jamono ba jóge fi du mooy yàlla mi ko bind te mooy kat yàlla yu mag yi kat ñooy xas Baay Faal yi kees guñ la jox nga dëpp ko jabaru jàmbur du la romb doo wax dëgg te bu ñu waxee nga naan Baay Faal yi dañoo war a julli ci te ñi ci nekk kenn du ci sa morom barke sëñ Touba man mën naa ma alxuraan ni ci sëñ Cheikh Fall Baye góor meloon sëñ Modou Aminta mel ko sëñ Mbàkke mii rek sax jarul may sori macha allah sëñ Gunda Fall mu sëñ Mbàkke Fall nam meloon ci alxuraan li may wax dafa am seede sëñ bi xam na li may wax sëñ Basiiru maa ngi ñëw sëñ Basiiru Fall alxuraan ñooñu ni ñu mel ci alxuraan lu ko def dama ko nuyu sëñ Bas Fall alxuraan lii lépp damay yeete rek bëgg ñu xam ne Cheikh Ibra bokk ci de loolu rek laa ci jublu de ku fi jóge nag war koo jariñoo xay sun afaada manis safaada rek waaw taw la waaye buy jariñu waaye ku nangoo jariñu sëñ Bas Fall dama faa dem am tam xarit yàlla xam tombe Parcelles Assainies mu woolu ma ñëw
mu ne ma damaa bëgg ñu bokk cere tam xarit bi ñu reeree ba noppi mu ne ma damaa bëgg a waxtaan ak yow ne ma sama baay Moustapha dañ ko fekk ngaay ndekete moom yëg na ni ñi sant Fall ñu bari fanaan nañu ngaay te xaw ma lu ko wax te ñun yëgantewuñu daal di may limal ña fa nekkoon ñëpp ci sëti Cheikh Ibrahima moom it mu fanaan ci dëkk bi rek xam ne ñoo ñëpp fanaan nañ ñoo mat kilifa mu daan ne diw mu ne ko Fall mu ne ko demal wërali ma kër diw ak kër diw ak kër diw ak kër diw diw ak diw ak diw fi lañ fanaan sëñ Bass Fall alxuraan ma ko wax de ci télévision laa koy wax nañ ko tegal mu ne ma bañ ñu ñëwee wër ñu ne ñeen kaale wër seen baay Moustapha nee ni ñun ñëpp ñu tiit ne kan moo ko ne ñoo ngi fi kenn ku ne naan sa morom waaye kañ nga fi ñëw yow mu ne la biig de laa fanaan si nekk ku ne daa yoxoo su dem ngaay nee na mu ne xam nga lu ma leen di doye seen maam Cheikh Ibra sun borom da ko may alxuraan waaye moom nee na ay sëtam la ko sédd na ngeen góorgóorlu ci alxuraan ndax lu ngeen ci jéem man ko lu ngeen ci def dàq ko ñëpp